dal leen ak jàmm daanaka naka yéenekaay yu bëri naka dikkaat nañ ci benn jafe-jafe bi nga xamante ni ci la ñu xëy àddu nag moo di ñàkkum kérosène bi nga xamante ni si moom la ñu nemmeeku ca aéroport Blaise Diagne bu Diass Le Quotidien yéenekaay ci la dikkaat nee na naka ñàkkum kérosène boobee trafic bu moom perturbé bu baax maanaam am na ab gàllankoor bu ci am ndax opération d'avitaillement bi moom dañ ko dal dee dakkal naka ni ki démbee ak ñaari ayuba si kanam bu naa def di témoin yéenekaay ci la dikkaat nee na naka ñàkkum pénurie boobee nga xamante ni annoncé nañ ko perturbation naka séntu nañ ko ci kanam ak kanam boo moytu naka ci ko jant bi naka yu bëri dina ci am ay jafe-jafe yéenekaay bi xëy di nettali nee na daal moo ngi séentu ñaari semaines yoo xamante ni si ay gàllankoor dina ci am li ko dalee naka àllarba ji ay BD moom di sàkku ay compagnie ñu pare jël rek seeni disposition ngir rek transporter carburant boo xamante ni si ku ca dem dina la mun a indiwaat ANACIM naka di instaurer ab rationnement boo xamante ni mu ngi jëm ci distribution carburant ngir rek jafe-jafe boobee bañ a métti enquête yéenekaay ne chaos dans les airs ci jaww ji naka jafe-jafe dina am ndax laay tax nag avion yi naaw naka déqi dem ca kaw naka di kérosène boobee naka jafe-jafe boo moytu naka dina ci am lu tolloo ko diirub ñaari ayu bés la ko sabab naka bokk na ci guerre googu nga xamante ni mooy am ca Russie ak ca Ukraine kérosène bi ñuy jëfandikoo ñoom avion yooyu naka dafa tàmbalee manqué lu ñu mel naka tax yéenekaay yi naka xëyit fi ko fësal naka enquête yéenekaay ne Sénégal naka ci jamono ji daanaka li ko desee ci wàllum kérosène ci stockam naka bariwul dara guerre baa ngi tàmbalee def impact Les Échos yéenekaay ne aéroport Blaise Diagne naka ci jamono ji panne sèche la def naka jamono ji ndax ñu ngi sur naka ab pénurie d'essence wala sax kérosène boo xamante ni si boo mooy dina am te loolee naka bu amee dina gàllankoor bu baax a baax dem beeg dikk bi fuite de carburant kérosène AIBD baisse rideau loolee nag ko yéenekaay bi di évidence xëy fësalee naka lettre bi nga xamante ni moom la waa SM kat yi naka dal di xasal di xam ne naka ay mesures yu baax dañ nañ ko jël ngir fexe rek bu dund jafe-jafe boobee ci diiru ay bés bi nga xamante ni jàpp nañ ne naka kérosène boobee dina ca manqué kérosène boobee naka la ñuy bàyyi dal ci Walf Quotidien moom mi xëy rek di àddu ci élection législative yi nga xamante ni ca la ñu jëm moom nag yéenekaay bi la mu xëy fësal moo di maletu Benno Bokk Yaakaar yi naka tàmbale ñoo circulé ci dëkk bi nga ne ma ay malet yu fees del la xaalis rek loolee naka ngir rek waajal élection yooyu waaye itam fexe rek ba jënd askan wi ngir ñu voté leen nag yéenekaay bi xëy na see dikkaat bu baax a baax ci jamono joojee moom l'info yéenekaay Cheikh Oumar Anne la xëy fësal moom naka amul lu mu yekkul opposition bi ndax jamono ji jàpp nañ ni daal ñoom opposition bi naka ñoo bëggal lëndëmal rek xelu askan bi dundoo loo leen jafe-jafe yoo xamante ni loolee amul ci dëkk bi lu ni mel naka moo tax naka Cheikh Oumar Anne naka lu mu leen yekkul rek da koo fàtte Cheikh Oumar Anne ci l'info yéenekaay nee na daal opposition bi buñ leen bàyyi ak réew mi naka mun nañ koo dugal ci guuta goo xamante ni kenn du xam fan nañ koy jooyee Tribune yéenekaay moom di jooy ak ñaari maire yi nga xamante ni si ñoo bokk ci Yewwi Askan Wi ak benn ci wàllu Sénégal ñoom ñëpp naka buum nañ seenu kaaka ànd ak Macky Sall naka dal dina créer ab sañe naka ci coalition Yewwi Askan Wi yéenekaay bi Tribune mooy àddu nee na Ismaïla Kabade maire bu ko caari wàllu la bokkoon dem na Benno Bokk Yaakaar Amadou Ba naka maire bu commune bu Bala Yewwi la bokkoon dem na Benno Bokk Yaakaar Dambey Ba naka maire bu Njabel Yewwi Askan Wi la bokkoon dem na Benno Bokk Yaakaar Benno Bokk Yaakaar moom lu fa saf li fa sax kay xam naa ne alerte yéenekaay moom la xëy di fësal naka te xam ne naka Thiès foofee naka gannaaw bi nga xamante ni si remplir na paaram ci contrat bi nag jigéen ñi faree foofee nag ak ndaw ñi ca Thiès naka ñoom la ñuy sàkku rek moo ñu dal dee tabb Habib Niang loolu na yéenekaay bi xëy fësal ndax naka jéego ba nga xamante ni jot na koo def ca Thiès yeeyoo na rek ñu dal di koy teg mu doon ab député fii ci réew mi quotidien Cheikh Dieng la dalal naka mu ngi àddu naka ci exilu Karim Wade naka moom naka la mu xamle rek moo di amul kenn koo xamante ni yaa ngi ci biir PDS te xam nga loolee nga xamante ni moom la Karim Wade signé woon Serigne Sidi Mokhtar Mbacké daal diggoon na ko ne di nga mos a doon président Madické Niang naka moo négocié woon pour Abdoulaye Wade yéenekaay bi di réew mi naka xëy na di xaat ci waxtaan wu yaatu yi nga xamante ni si moom la ñu seq naka ci yéenekaay boobee naka université bu Saint-Louis étudiants yi naka daal dinañoo déclenché ab grève générale boo xamante ni si kenn amul fa mu yàpp naka laas yéenekaay moom di xaat ci jafe-jafe yi nga xamante ni si moo am ci l'école bi ak sombre tableau jëm ci violence en milieu scolaire yéenekaay bi ne 12% des taux d'agression physique yi nga xamante ni si 10% ci propos yoo xamante ni di ay kàddu yoo xamante ni si daanaka tegginiwul 9% d'humiliation ak 8% d'injure loolu yëpp nag yéenekaay bi ne ñu ngi koy dund ci biir l'école bi Direct News moom jógee foofee rek waxtaan ci li nga xamante ni moo di l'hôpital yi moom monsieur le président sauvé le Dantec noonu la ko yéenekaay bi xëy ndax Dantec boobu ci jamono ji naka daanaka moo gën a feebar sax malade yi nga xamante ni ñoo fay dem ngir faju loolee naka tax nag ñu bëgg rek président de la république war see gëstu naka defaraat ko ba mu ñoŋ ndax ci jamono ji naka Sénégal jafe-jafe ci wàllum paj la am lu ñu mel naka moo tax rek ñu bëgg hôpital boobee naka dal dee ñoŋ Le Soleil yéenekaay dikkaat ci célébration feetu Pâques yi nga xamante ni moom la ñu génn digle ak soñe yi nga xamante ni si Monseigneur Benjamin Ndiaye dal dina koy yëkkati Le Soleil yéenekaay ci la xëy nag sàkkuwaat ci askan wi ñu booloo joxante loxo xam ne nag daanaka yëpp benn lañu muy julit muy chrétien noonu nag na ko yéenekaay bi xëy fësale wax ci tàggat yaram jëm ba ca Angleterre ak Liverpool Manchester United naka bu 19h jotee Sadio Mané première place en ligne de mire ndax ci jamono ji nag daanaka ñoom ñoo nekkagum ci raw gàddu gi yéenekaay bi naka xëy na koo fësal yéenekaay bi xëy fësal nag bu amee kenn koo xamante ni war na jël ballon d'or africain wala sax bu mondial bi du kenn ku dul Sadio Mané wax ci leneen ci libération yéenekaay ñuy jooy Astou Sokhna noppeeguñu nag libération yéenekaay duñu nettaliwaat beneen mbir mu gën a doy waar naka boo xamante ni si moo nga xewe woon foofee ca hôpital bu Ziguinchor yéenekaay bi ne moom soxna ci naka nee na daal lii la toog di xool ay doomam ñeent nag di
dee benn ci benn fan nga ni ma lan libération yéene kaay mooy ne tey Mariama mi ngi jéeme la tudd moom naka mooy ne tey drame bi nga xamante ni si moom la dal ci dundam nee na le 24 septembre 2020 naka ñeenti doom yoo xamante ni si ñoom ñëpp naka ñoo faatandoo foofee ca hôpital bu Ziguinchor waaye naka amul kenn koo xamante ni sax mun ngaa yëkkati benn masa rek teg ko ci ndoddam ay waay métti na nee na ci bés boobee naka 9h ba 19h nag moo ngi woon di dund métti loolu waaye amutoon benn assistance ndax ñaari sage-femme bi nga nekkoon foofu nag ci jamono jooje ñoo nga woon ci seeni téléphone di càcce li nga xamante ni moo di WhatsApp nga ni ma lan ci bolog ba moom beneen docteur moo ko fa artu naka dal di koy gëdd wax ko nag anam boo nga xamante ni daanaka neexul dara ci jamono jooje nag la mu ko tontu moo di rek ci jamono ji mun a guma def dara ndax damaa war a dem lekk ji déggal loolu rek yéene kaay bi ne naka bébé yooyu naka ci kenn ki moom sax ab morne la woon ñett yi nag ci jamono jooje ñoo dal dee faatu benn ci booru 19h nekk na ci jamono jooje na moom ngi taxaw waaye munu ci dara waaye itam jëkkëram ñoom ñëpp taxaw te munuñ ci dara seeni doom dee ba jeex tàkk foofee ca hôpital bu Ziguinchor da ngay seet lii rek yi lay jafe-jafe ñëw ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg